jox kàddoom mu di Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir ndigal loolu nag Cheikh Mouhamadul Bachir fas yéene yëkkati da ci ànd ak waa daayira Muxaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo nekk ci jumaa ju mag ji ca sëriñ Afiya Buso jiite ko te ndigal loolu jaar ci jumaa yi jàll ci mboolem yeneen jumaa yi ak jàkk yëpp waaye ngir bañ a guddal dañuy bàyyee kàddu gi Cheikh Mouhamadul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir mi nga xam ne moom la sëriñ Touba Cheikh Mouhamadul Muntaxa jox kàddoom mu fas ko yéene yëkkati jëme ko ci mbooleem jullit yëpp ak taalibe yëpp ñu maa si déglu Cheikh Mouhamadul Bachir. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala alhaadi alamin sayidina wa mawlana muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi dhawi ridwani wa tamkin. bokk jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi fii ci kër Cheikhul Khadim di yëkkati suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi Serigne Touba tey ci kaw suuf ñuy ñaan mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. ñu ñëw fi ci ndigalam nag ginnaaw bu ma woolu waa daairatu Muqaddamatul Xidma ci njiital Serigne Afi Buso al imam bi ñu agsee itam Serigne bi yëkkati ay kàddu wax ndigal li nga xam ne bëgg na ko ci joxe na ko ci ndigal yi ci dëkk bi ci jàkka yi ñu war koo saytu war koo taxawu kon li nga xam ne santaane na ko ci ginnaaw bu mu ci joxee ndigal jottali leen ko Serigne Afi Buso dana ci ñëw ak ñu ko ci war a àggaleel ngir leeral leen ni nga xam ne la ko Serigne bi santaane ñuy ñaanal nag bu baax Serigne bi mu yàgg fi te ànd ak wér ndax li ma ko wax léegi rek li ëpp solo ci li nga xam ne suñ borom defal na ko mooy ku gis jëmmam rek mu delloo la ci yàlla suñ borom ndax farlu ko ci jaamu yàlla ak jël léppam jox ko yàlla suñ borom te bokkaalewu ci dara waaye jël léppam itam jox ko Serigne Touba laxasaayu doonu taalibe bi ku mel noonu nag kon Serigne Touba dafa fàggul ak njabootam ñi nga xam ne ñoo ko fi nekkal ku fi agsi rek mate ko sëkk moom mii nag yàlla dafa def ku fi mas a jaar rek mu laxasaayu doonu taalibe bi ba laq sa ngërëm ba tey muy Serigne Touba bi mu doonee Serigne Touba ba nageen itam ku ne xam na ne lépp loo xam ne mi ngi koy santaane génnut ndigali Serigne Touba yi muy kilifa gu bari yërmaane goo xam ne bu soñoon ñëpp na ci jàmm bu soñoon fitna du am fenn moo tax itam loolu nga xam ne moom lay dund te di ko yëg ci diggam ak Serigne Touba suñu borom faye ko ci biir xoli taalibe yi wa min saadati fata xaysu xasat allah yurdahu fa adu si rasat moo tax Cheikh Mouhamadou Mountakha waxuma taalibe Serigne Touba yi ak njabootu Serigne Touba gi nga xam ne ku ci ne jàpp nga ne sédd na la ci sa bopp loo xam ne mosu ko am ci kenn ku ci ne jàpp nga ne itam sédd na la ci boppam loo xam ne séddu ko kenn waaye ni mu ko defee ci taalibe Serigne Touba yi def ko ci bokk yi noonu la ko def ci mboolem jullit yi la Serigne Touba waxoon ne fépp fu ngeen gisee ab jullit rek na ngeen ko def muy seenam bokk Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu lay dund kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax mu yàgg fi te ànd ak wér ndax yitteem jëpp wax naa ko léegi ñun ñii kenn ku ci ne yaa ngi jéem a góorgóorlu ci sellal sa digg ak Serigne Touba loo man ci sa digg sa borom nga di ko def waaye moom nag da caa sax te boolewu ci dara boolewu Serigne Touba dara amul benn bëgg-bëggu àdduna lenn loo xam ne man ngaa wax ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bëgg na ko ci àdduna xamu ko du kër du oto du dara léppam Serigne Touba la ko jox kilifa gu mel noonu bu ko yàlla def war nga saa soo xëyee di xoolaat ci moom te roy ci moom te xam ne lim lay digal mooy doon la gën ci yow te Serigne Touba kat bi mu sosee yoonu murit da ko tegal ay sart wa ma huwa salabul ixtiyaari li xusni zannihi bila inkaari bokk na ci lépp taalibe war a def mooy bu Serigne bi diglee bul xool la gën a jub ci sam xel ndax boobaa topp gi ngay topp Serigne bi it doo xamante lu muy jëriñ ndax Serigne Bakk bu soo waxtu dama di ko fàttali moo ko waxoon kon moom mii itam nag ndegam moo dox suñu digg Serigne Touba lu mu ñu digal rek dañ ko war a def
wa tarkul i'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin alayhi fi ma xadaw Sëriñ Tuubaa nee na taalibe bi balaa ak taalibe mu wér du dingaan mukk ab sëriñam doonte waxuma dingal ko ci bit waaye du ko dinga ci biir te Cheikh sëriñ bii kan nag ku ne xam na ne lenn loo xam ne ak matadi la wala lu ko nit war a mën a sikke yàlla def ko ci moom kon nag ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lu tànd ak wér dëppook aaya rek wa ma kaana li muminin wala muminatin isa qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al xiyaratu min amrihim loolu suñ borom santaanoon ci suñ digg ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom mii nag fi mu toog tey moo doon Serigne Touba te Serigne Touba moo doon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon lépp lu ñuy wax rek nañu xam ne wa maa yantiqu anil hawa kon nag ñu jox Serigne Afi Bousso mu àggale kàddu yi li nga xam ne war na ko ci wax bismillah. mooy ni ngeen ko xamee mooy fii àdduna toll lii nga xam ne ak wéradi la te suñ borom wàcc ko ci kaw suuf te mu waxoon ca la Sëriñ Tuubaa waxoon ca peste boo amee ci njëriñ mbindeefum yàlla suñ borom la mu fi wàcce waxtu ko suñ borom jeexale mu jóge fi waaye kon li ci suñ borom santaane ci àdduna ci lu ñu war a sàmmonte loolu sëriñ bi mi ngi koy fàttali. looloo waral sax ngir nag bëgge gàttandu dogalu suñ borom moo tax sëriñ bi di santaane lii nga xam ne mi ngi koy santaane ci biir loolu itam nag ñi ngi ñaanal bu baax xew-xew bi nga xam ne amoon na fa nii ci jàkkee jooju ba ay jàppante am fa ñu ngi masawu njaboot ga ndax ñoom ñëpp taalibe Sëriñ Tuubaa la dëkk bi ku fi ñëw ku ne dangaa gàddaay ngir yaakaar yërmande yàlla yaakaar xetliku Serigne Touba ndax Serigne Touba waxoon ne ku fi sam xel indiwu saw xel indi la fi kon nag ñi fi ñëw ñëpp loolu leen fi indi kon nag képp koo xam ne lu mel noonu dal na la fi te muy doog suñu borom loola ñu ngi koy ànd ak ñoom tey digal ñi nga xam ne itam ñoo yor loolu ñu gën a sàmmonteeg ak doomu aadama yi sàmmonteeg itam nii jëflanteeg nit ñi ndax nit dodul bant suñ borom daa wax ne wala xad karam na bani aadama kon boo koy digal loo xam ne njariñam itam bokk na ci xikma ba nga fexe ba waxee ko noo xam ne dañ la mën a dégg muy ud'u ila sabil rabbika bil hikma wal maw'izatil hasana ndax loolu rek ko indi kon li ci des ma bàyyi ak Sëriñ Afi Bousso mu sànni ci kàddu bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf alambiya walmursalin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi ajmain asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu bokki julli di setaan ak di leen dégg ñu nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di jiital suñu nuyu ak suñu ziyaare
ak sunu ndokkeel ak sunu bala aq Cheikh Mouhamadul Muntaqa xafisahullah wara di ko ci loxoy Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngir mu tegal ko ci loxoom di sant Yàlla bu baax di yeesal sunu jaayante ak Cheikhul Xadim di ñaan sunu borom saxal nu ci ak taalibe ñu dund ci faatu ci yow sax ci ndigal ba faw dolli ak cantam ak yees digal ci taxawaay ci liggéey bii mu dénk muy jumaa ji muy rafetlu taxawaay nag di soññ itam nag ci ñu dolli taxawaay ni mu gën a mate